fu yéen a réew doo xam loo leen di wax wala ngeen xam loo leen di commentéeral nit ki ah déjà Mame Ndiaye jànguñu rek lu ñu neex laa koy commenté ku ma commenté ti ma bloqué sa baay bloqué sa ndey bloqué quartier bi ko dëkk bloqué seen waa kër yéen ñëpp laay bloqué. nit ku di toog di liggéey sax du ngeen ko may conscience tranquille lu du taxaw di ko waxal lu ñaaw nit day toog dag liggéey ba xunu xataam gi ne xattet ngeen toog di ko commentéeral lu négatif ak nit ñi di ko taf te yow ñi lay taf yaa leen gën yow ñi lay taf yow yaa leen gën ci ndey gën leen ci baay gën leen ci aadama ak awa mbubu moo leen sol jotu leen bu leen ko solal seen nawle à partir de aujourd'hui là ku ma commentéeral loo ma war a commenté ma noq la ba nga duul yéen ñëpp laay waxal yabaate xaw ma nu ko tubaab nu ko kii di waxee sax français xaw ma sale petit garce yabaate bay bëgg a dee